Grill on the beat. Dina le tel, foko dul foge. Foko dul khalate. Che bangi dogu, chile le doge. De mele ya la koyonde. Dina fesa khalbi. Elemal sababi. Ndoto ama depressive. Bafu engelep. Mono ginski mopsik. Yolum lay def. Tulu nit manoh, yo fin me up, the family must know for them. Why tulu nit manoh, matop sa ginaw di dom, eli magelo khale, khale, khale. My like a light mage, gatye kasi mayere binyo handle to wal mage, mage, mage. Take na sa tama mage, don karo karo, kar mashallah, lenyo bagatye ba ni raw, yai sa ma aero, sa ma baby to. Ah, it's a nice one.
1 million lady is one of them. I scream at her. Then I call you. Then I call Saga. She still the same budget. Man muke, musma leka leka muse leka muse. Every time my food is a fresh food. Every time I'm hungry, budget I wanna eat. Muke, what soup? I said no. You know, I look like we eating frozen food. No.
and offense food every single day in 20 years in America. She never tell me, okay, I'm crying. It's me who choose in a day. Back in today, all of us, let's go to Red Lobster. It's more than every lady in the whole entire America. America to work for money. She came here to get married with me. She get married with me. She never think about mama, mother, daddy, no. Mukye. Why I cannot do everything for my wife? Why I cannot do everything? Why I cannot put everything on her name? Somebody who is dying for the husband? If I get angry with anybody, she's angry with that person. Even if I'm wrong, she's supporting the husband. The day she see me talking to the person, she will give the person a smile. This is a lady, this is a sweetheart, this is my darling. Dañu ko bëgg doon ju baax fonku jëkkër do am doon ju baax
bañ ñana yalla bu def safa amin ya rabbi amin bañ sa bob bi yalla dugal ko ci neegu sirami ak dem ci yalla suñu joy ta do kay guñu amin yalla bu ngeen reccu ngeen ci doon duggé da nga ci am yaakaar nak ndax yalla xol lay fay da seen xol rakan na tay seen doon gi nak mo ñaari ki mom dama ko jëlale aïssa aïssa yalla yalla bu def safa do jëlale aïssa ka ma ci bi yalla lay ben amin ya rabbi aïssa yalla nga aïssa am lay tegg aïssa do sonu aïssa do tay demo di ko waxo sa lamay tudu dan ko fi ñew top to nga ko dan ko fi ñew yeng ko ba dem ci suba bi ma exé dama ñew bima ñew ma aïssa ma bëgg ko tan ta yalla tax mo tax gisam dama febal yalla xamna ni ci suba jogi la jëf waye dañ ma ko wax man le suba do am ci yow damay ñew ndax xalé bi suba fekkum bisam dama ko wax damay ñew ci kër yi xalé bi tek ma ca kaw dama yew man ak yaay mu jaxé ci xalé dekk bi ma yaayam dañuy yew tok aïssa moy dem defal ñew indi tegal ñu neew be dem ba mo ci mujjé billahi waxe ballahi talaay duma waxal ko ma la fi ma ñewé mu ngi ngela way dafay dog naxasu wat ma sumé ko ko dama ci yéñ ci suma la aïssa xam nga luma anti ma ci bala nga tagal no dama dama ko xalé bi man ki man yalla moy ya lolu ma xalé mo ko wala koy defal ñeñ ko ci am day ci ci tugal mu dama anti ma ci bala ngay dalaw bay ma defal la nga lé ka dalaw dama xol hat mo Mamasa, I'm gonna go get some more.
Thank you.
I don't know what I'm saying.
Thank you.
ngay jëgal ñow Thank you.
Ali,
Baraja sila baga bismillah. Mane. Ay ko ko sento. Mane. Mangi sante yalla di julli ci yonem ci bi. Mane di ak no len touti di nuyu nak. Di ak ko len ba ci lu mu wax mi ko. Di nuyu ya ko len. Di ak ko len mu wax bi di kelifa. Di nuyu ya ide di mi jur xale yi. Denga ba jew momo yoni sanka momo o fi. Naka la bu sante yalla mu ngi julli ci yonem ci. Di ñaan yalla def bi jangale ni ñu leen tagale sako di gërëm nak idée ñu bëkk na miñ ko tuddé di gërëm nak Aïssatou Camara di gërëm Adja di gërëm Awa Camara Tunkara di gërëm nak Jaynaba ba ci charma ci Banjul ndax mbokk doom yëk ak doom wolu lañ daf ne ba jëm ne ngeen dem ni jaay di gërëm mama sa mo la min cissé di gërëm Fatma Tarassane Dien mo ci somta akko ko mo mukke kam Aladji Tondi Diouf ma bissa di sayay nano di sayay mu ngi di gërëm di leen santam waye nak mu ne kessi do mam ji ñi ko ndeyale bu nga wax fi ñi ko ndeyale ñom la bu nga wax fi mu ko ndeyale bin ta kamara do mam bin ta kamara maga ma ca la gaane bin ta kamara ma ca la kaaru mam jawnar kan mamam Khadijo yayam Aladji Momadou Samay bayam Aïssa da kan tay sen mam mu ko ndeyale magam de sa Dakar benna ñaara bi mu ko ndeyale Lala Jeyte Lala Jeyte Lala Jeyte Jeyte Kabar Yeah, you got it.
Jangan lupa
Maria ngane ko mune di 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 Thank you.
Yes, ma'am.
Yes, yeah, we help. Yes, yeah, go. Who help? The hell I help. Nyati just now. Nyati just now. Tube killing. Muna bena tube. Damane, kukata kwa dumani na joge. Yeah.
Mune bi serbet bi
Mulai nyacang,
yeek mag la waaw mu ne yi mo ko jabala da nga di jantol ko mu ne jantol mu ne yi fi ne da ko fe bay inshallah def na ko ha yo sala mo ko def na ko mu ne bo doye sa ja da ko ko dok ni yaro ko ban ko tawu ni non ko mune ni nga xamne bagage Yeah.
Thank you.
suma rek bu baax la yaakaana ba do mo lay xam yaay ko rek bokal bambara nga bindam ko ko Thank you.
Madam,
Thank you.
Ci arma da tutti.
deug la da borom keur su la maye doole may la deugal deug la dama tawul ci ak wallahi ay ma koku moma doole ak la ñaanal yalla lu mu meun rew yalla mu deugal lu ko amen ñepp ne badjan badjan yalla mu ko amal deug la doom yi ma ko jural yalla yalla ci ñu baake amen fa ma su ñu ci lool ke wax ci ñappe ko ci dañ wax rek mu ko ne buru bi ke esprit ko ñu yalla ay jaar moy taw ku fi nekko deureum ne ko yu way tay ay sa ko mo taxo place taw Dugen bu deye ci so xaru taxuko jox
wéñ du dé ci soow xam tax ko ñëm dédé kon ñu yéma na ko fofu dëgg la jé ci kanam dama la bëgg ko mara ok hein bay dañ ya ko la mel ashe bismillah li def ko ba mom na ko jéxam ak jé Mario kal baat bi tout. Acha. Kamara,
Amin.
jenguk ko.